waaw kay asalaamaaleykum macha allah mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñu paax te di leen balaax te ñaan yàlla mu boole ñu jéggal macha allah sant yàlla. fan yi yëpp nag dafa am sama xel mi loo xam ne daf ci nekkoon yàlla dogal na aussi daanaka ay jamono ci ginnaaw boobu ba léegi maa ngi koy faral di wax mais xam naa dafa mel ni nit ñi dañoo desee bàyyi xel loolu. mi mbir moo xam ne jamono bu ne nit ñi dañ koy def te mel ni suñ borom defal la ndimbalu ñu taxaw xelaat ci loolu nag li mu doon mooy depuis ay at man dama koy seetlu ci nit ñi parce que dañuy faral di jaawale ay mbir maanaam dafa am ay wax yoo xam ne yàlla ci boppam moo ko waxal boppam ci biir téere bi muy wax gi mu wax ne téere bi maam dafa leer téere bi maam tuddee gum tuddee téere bi alkitaabul mubiin mi téere bu leer bi tuddee gum ko tuddee alkitaab mufassala téere bu ñu faram fàcc bi suñu waxee alkitaabul mubiin mooy le livre explicite alkitaab mufassala mooy le livre détaillé mooy téere bu ñu faram fàcce bi ci mu ngi nekk ci suratu An'am surat 6 aya 114 ba tey tamit soo demee ci maanaam suratu 16 comme surat 16 suratu Naxli aya 89 ci biir aaya bi yàlla wax foofu yonent bi ne ko wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir yàlla it wax ci téere bi tamit ba tey ci surat 6 verset 38 ci biir verset bi mu wax ne wa nazzal mu wax ne maa farratna fil kitaabi min shay'in mu wax ne moom bàyyiwul dara ci téere bi léegi nag wax yii nii nga xam ne damay wax ne ñeenti wax la yoo xam ne nit ki su fekkee ne dafa wax ne gëm na ko ndax tamit faaw ñu bàyyi xel benn mbir maanaam nit ñi soo leen waxee ne alxuraan dafa leer tem keroog émission bu njëkk boobu rek li ci waa ji doon wax ñëpp gëm nañ ne alxuraan dafa leer xam nga ñëpp gëm nañ ci wax ne alxuraan dafa leer mais dans les faits est-ce que loolu lañ gëm te lii wane ne gëmuñ ko mooy niñ ciy doxee mooy li nga xam ne ci laa bëgg a wax dinaa ci ñëw yàlla su waxee ne téere bi dafa leer yow mi nga xam ne gëm nga yàlla ak lu mën a xew yow gëmal ne téere bi dafa leer su dee gëm nga yàlla lu mën a xew yow gëmal ne téere bi dafa leer vérifier nga ko vérifier goo ko gëmal ne téere bi dafa leer ndax yàlla nee na téere bi téere bu leer la yàlla su ne téere bi bàyyiwu ci benn mbir mooy lu aju ci wàllu diine yàlla ne téere bi bàyyiwu ci benn mbir yow su dee ko gëm yàlla nga vérifier nga ko vérifier woo ko yow gëmal ne téere bi yàlla bàyyiwu ci dara léegi nag yow su boobaa ginnaaw loolu nag nga dem di vérifier wax ma sax di vérifier mais dem di xool segam yàlla nee na bàyyiwu fa dara yow gëmal na bàyyiwu fa dara kon xamal na ko lépp lu aju ci wàllu diine mu ngi ci ab téereem moo xam gis nga ko moo xam gisagoo ko yow gëmal loolu ndax moo ko wax su boobaa yow soo ciy wax da nga naan ah man de yàlla da nee na bàyyiwul dara ci téere bi waaye nangam gisaguma ko léegi loolu kat moo ma mënoon wax fan la nekk wala yow nga dem xoolal sa bopp seetantalal sa bopp téere bi te soo fay dem bu fa dem di fa xooli li ngay jëf xoolal li yàlla wax beneen bi ci topp mooy wax bi yàlla wax ne téere bi lu mu faram-fàcce la ndax yàlla su waxee ne téere bi da koo faram-fàcce ci lu jiitu ay téere bindoon ne maam ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko ay at ay nit bind ci ay téere ne alxuraan am na yoo xam ne dafa lënt ba dafa soxla leneen di ko leeral loo xam ne nekkul ci téere bi wala alxuraan am na loo xam ne dafa fasu
ba ñu soxla leneen loo xam ne da ñëw di ko faram-fàcce te nekkul ci téere bi te yàlla wax na téere bi téere bu leer la yàlla na téere bi téere bu ñu faram-fàcce la te nit ki kon su gëmee yàlla su ne téere bi téere bu ñu faram-fàcce la maam ba tuddee ko téere bu ñu faram-fàcce yow su nit ki lu mën a xew su dee ko gëm nga gëmal ne téere bi dañ koo faram-fàcce mbir mu mën a doon yow yaa gisagul fañ ko faram-fàcce waaye gëmal ne téere bi téere bu ñu faram-fàcce la ndax yàlla moo ko waxal boppam te yàlla moom li mu wax ku ko gëm moom yàlla nga gëm ku ko weddi moom yàlla nga weddi beneen bi ci topp yàlla wax yonent bi ne ko muy ci surat 16 verset 89 wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in ci biir aaya boobu mu wax ko ne ko wàccee nañ ci yow téere bi ngi muy ak leeral ngir bépp mbir waaye léegi yàlla su wàccee ab téere ne téere bii de moom la wàccee ci yonent bi te nee na yonent bi li ko war mooy jottali yàlla wax na ne yonent bi li ko war mooy jottali mu ne wàccee na ci yonent bi téere bii waxul na yonent bi mooy ab leeral de dina téere bi mooy ab leeral ngir bépp mbir kon nit ki su ñëwee di wax ne yonent bi mooy leeral wala mu gëm ne am na leneen luy leeral lu dul ci téere bi su boobaa kooku suy weddi kan la weddi yàlla wax lii mu wax safaan ba te lu ci bari la muy wax ci lan la sukkandiku ay téere yoo xam ne ay nit a ko bind am leneen luñ ca bëgg a saxal booleel ko nit ñi ci diine yàlla te fekk na bokkul ci diine yàlla ñooñu nag ñoo leen di pousser ngeen di weddi yàlla te du ngeen ko yëg ndax li waral may def audio bi maanaam loolu la depuis des années damay seetlu benn mbir nit ñi soo ñëwee di wax ak ñoom ci téereb yàlla di leen wax ay aaya yàlla di leen jox ay référence xam nga boobaa mënuñoo wax ne yow maam sa déggin sa gisin wala sa firin déedéet yow da ngay wax aaya bi ci arab bi wax ko ci wolof joxe référence bi ne la demal vérifier su dee lim lay wax moo nekk ca aaya ba yow kay di nga xam su dee lam lay wax nekkul ca aaya ba di nga xam yow demal vérifier rek su boobaa nag mënoo faa nekk naan dégginam lay wax ak gisinam lay wax ak nangamam lay wax loolu amu ca parce que kii dalaa jox référence léegi yow yaay dem nga vérifier ko sa bopp ci téere bu la neex wala ci barab bu la neex moo xam ci internet bi wala fu la neex loolu yow la est-ce que kon su boo léegi est-ce que nit koo xam ne la muy wax ci alxuraan ragal na ko est-ce que kooku dina wax di la jox référence xam nga loolu yenuwul maanaam mënul nekk waaye li nga xam ne moo tax may def audio bi lan la loolu ak laabiire la maanaam jëm ci nit ñi laabiire bi lan la mooy dama seetlu depuis des années benn mbir maanaam nit ñi sooy waxtaan ak ñoom ci diine da ngay gis ne seen yitte yépp mooy di wuta saxal ne téere bi leerul da ngay ñëw di wax ak ñoom maanaam seen yitte yépp mooy di wuta saxal ne téere bi leerul di wuta saxal ne téere bi nekkul lu ñu faram-fàcce di wuta saxal ne téere bi di wuta saxal ne téere bi yàlla am na lu mu ci bàyyi wuta saxal ne téere bi nekkul ab leeral ngir bépp mbir yii nii dama koo seetlu depuis des années dama koy seetlu daanaka sax loolu sax moo ma yóbbee ma dem ba ci nit su may wax ak moom ci wàllu diine su ñëwee wax ma dara ma jël aaya jox ko su bëggee taxaw di insister dama naan ko sa waay man waxuma la sama waxu yàlla laa la wax damaa wax indi ay référence jox la loolu nag yow yaay dem vérifier ko soo ko gëmee yow la sa digganteeg sa borom soo ko weddee yow la sa digganteeg sa borom parce que depuis des années damay seetlu ne
maanaam nit ñi sooy wax ak ñoom ci alxuraan di leen jox ay référence comme ni nga xam ne noonu lañ leen yaree ci mbiru diine, comme ni nga xam ne yenn téere yi noonu lañ leen ko jàngalee, nga xam ne la ñuy jàngale en réalité weddi yàlla la. lu ñuy jàngalee weddi yàlla mooy di gëmloo nit ñi ne téere bi leerul, di gëmloo nit ñi ne téere bi nekkul lu ñu faram fàcce, di gëmloo nit ñi ne téere bi am na lu mu bàyyi, di gëmloo nit ñi ne téere bi nekkul ab leeral ngir bépp mbir. te loolu yëpp mu leen di gëmloo lan lañ ca jublu mooy bëgg leen a dugalal beneen source bu bokkut ak téere yàlla bi. léegi nag li may désolé nag dëgg-dëgg ci loolu, li nga xam ne mooy lii diis ci man dëgg-dëgg ci loolu, mooy nit ñi nga xam ne maanaam ñàkk a bàyyi xel ak ñàkk a xelaat gi nga xam ne ñoo ngi koy ñàkk a bàyyi xel ak di ko ñàkk a xelaat day tax ñoom dañuy ñëw di wuta wax ak ñun wala di wax ak ñi nga xam ne dañ leen delloo ci alxuraan, maanaam di insister ci ay wax ngir rek bëgg a saxal ne téere bi leerul, di insister ci ay wax ngir rek bëgg a saxal ne téere bi nekkul lu ñu faram fàcce, di bëgg a saxal di insister ci ay wax ngir rek bëgg a wane ne téere bi am na lu mu bàyyi, di insister ci ay wax ngir rek bëgg a wane ne maanaam téere bi nekkul ab leeral ngir bépp mbir. nga xam ne ñoom ñu ngi insister maanaam ci weddi yàlla te yëguñ ko, ñu ngi insister ci weddi yàlla te yëguñ ko, parce que dañuy jàpp ne ki ñuy waxal mu ñëw ne téere bi dafa leer moom la ñuy weddi, te ki ñuy waxal waxul ne man maa wax ne téere bi dafa leer, yàlla moo ne téere bi dafa leer. su ko defee léegi dañuy ñëw tamit di wax ak ki nga xam ne moom la ñuy waxal mu leen wax ne yàlla lii la wax fii la ko wax, di ñëw di wax di insister mu mel ni ki ñuy waxal moo leen wax ne ci misaal téere bi maanaam téere bu ñu faram-fàcce la, mu mel ni kooku moom loolu waxu boppam la, te fekk kooku day leen yàlla moo tuddee téere bi téere bu ñu faram-fàcce ci aaya sàngam. di ñëw tamit di insister di bëgg a saxal ne téere bi am na lu mu bàyyi, mu mel ni ñi ñuy waxal ñoom ñooy saxal ne téere bi bàyyiwul dara, te fekk ñooñu saxaluñ loola, loolu lu yàlla saxalal boppam la. ñëw di insister ci ne téere bi nekkul ab leeral ngir bépp mbir, mu mel ni ñi ñuy waxal ñoom ñooy saxal ne téere bi ab leeral la ngir bépp mbir, te fekk ne loolu lu yàlla saxalal boppam la, mais duñ ci bàyyi xel. ndax damay wax ne niñ leen yaree moo doy waar. nit ki suñ ko yaree ci bokkaale yàlla ci jëmmam ji, bokkaale yàlla ci yoonam, wala bokkaale yàlla ci waxam, surtout rawatina loolu bokkaale yàlla ci waxam, day dem ba nga xam ne moom soo koy wax waxu yàlla sax du yëg ne yow yàlla ngay wax, day yëg ne yow yaay wax, day yëg ne moom nit ki mu jàkkaar lool ay waxu boppam lay wax, parce que miin na ñu koy wax ay waxu nit ba mel ni sax yàlla moom waxu dara. ba soo ko indilee ay aayay yàlla tari ko sax mu dégg ko mu leer ci moom day jàpp ne la ngay wax noonu yow say waxu bopp la yow, donte da nga jël référence jox ko ne ko demal nga vérifier ko sa bopp. te lii nag mu doon man lu ma tiis benn, waaye doon tamit lu raglu, ndax loolu ay jamono waxtaan naa ci ak ay nit, parce que dama dem ba benn jamono maanaam mbir yooyu ma koy seetlu mu dem ba nekk lu diis ci man, ma ne waaw men nit ñi dafa mel dañuy xalaat daal, ndax ñoom xamuñ ne li ñuy insister yëpp xeetu weddi yàlla la. ndax ñoom dañuy insister ci weddi yàlla te duñ yëg ne ci loolu lañ nekk. soo ñëwee di wax ñoom li ñuy jëf par rapport ak li yàlla jàngale, da ngay gis dañuy wut a taxaw ñoom di défendre, du ñëpp nag, ndax léegi gis naa ne wax dëgg yàlla am na ay nit ñoo xam ne ñu yeewu leen, damay faral di dégg ñuy wax naan waxu yàlla moom suñ koy wax li war ci nit ki mooy mu dégloo. dégg naa it ay nit ñuy wax ne man moom nit kiy wax alxuraan duma ko weddi, te gis ngeen loolu pas-pas boobu képp ku ko yàlla dimbalee santal yàlla, mais lu ëpp ci nit ñi nag nekkuñ foofa, ndax dañuy jàpp ne mbir yi mbiru ay clan la,
mbiru ay kuréel la wala nàngam. Man day Cheikh Mbacké Sakho personnellement man diine yàlla awma ci clan, awma ci kuréel, awma ci xarit, awma ci mbokk, awma ci àndandoo. diine yàlla daal ki ma ciy àndal mooy ki nga xam ne li yàlla wax kese lay wax te yem ci. li yàlla wax kese lay wax te yem ci, nga xam ne waxul ay waxam dugalu ci ay mbiru boppam ndax da caa amul dara. moo tax lii ma ne woon dinaa def audio bi def ko ab laabiire, ndax damay dégg ay wax jamono bu ne nit ñi di ko wax, yàlla xam na ne su ma koy dégg sax damay tiit. te ki koy wax tellement day inconscient, te lum ci jublu mooy rek bëgg a saxal li mu nekk wala bëgg a saxal li muy jëf. dégg naa ci xeetu wax yu ne. par exemple da ngay ñëw di wax ak ñoom par exemple ci wàllu julli nii de, dégg naa ci koo xam ne sax bi ma ko dégloo sax dama ne kii moom li muy wax sax moom moo ko tey, parce que lii wax dëgg yàlla xeetu njubadi la, te ki koy def da koy def ngir bëgg a saxal li mu gëm moom, te loolu amul benn njëriñ. maanaam yow li ngay def xam nga ne amul delluwaay, nga ne julli sax yàlla da koo saxalut ci téere bi, maanaam nga ne julli sax ci boppam maanaam nañ koy defee loolu ñëwul ci téere bi, te yàlla na bàyyiwul dara, te yàlla na ab leeral ngir bépp mbir la. yow koy neel man gisuma ko, wala boog la ma fa gis bokkut ak man li may jëf. waaye ñu wan la lu leer nga gis ko nga ne leerut ci man, d'accord, soo neexee nga ne leerut ci man, waaye bul wax ne yàlla nañuy jullee indiwu ko ci téere bi. danga naan man gisaguma ko. kem ni nga xam ne mbir mu mën a doon pour man nit suy ñëw di waxtaan ci alxuraan, loolu nag mooy li ma gëm. kuy ñëw di waxtaan ci alxuraan loo gisagul neel gisaguma, man de gisaguma nàngam, ndax lu mën a xew yàlla nee na bàyyiwul dara. yàlla nag su ne bàyyiwul dara kon lu wér lu ne ci diine ji soo demee ci téere bi danga koo fekk. yàlla su ne ab leeral la ngir bépp mbir, kon lépp loo xam ne lu wér la ci diine ji soo demee ci téere bi di nga fekk yàlla leeral ko fa. yàlla su ne téere bi téere bu ñu faram-fàcce la, kon lépp lu wér ci diine ji soo demee ci téere bi di nga fekk yàlla faram-fàcce ko. yàlla su ne téere bi téere bu leer la, kon lépp lu wér ci diine ji soo demee ci téere bi di nga fekk mu leer fa. yii nag nit ki su ko xamee gëm ko, ndax yàllaa ko waxal boppam, su boobaa dootul wax ne man kat lii nii ñëwul, lii nàngamul comme fan yi dégg naa fi benn nit mu ne waxtu julli yàlla faram-fàccewu ko wax ci ay waxam, ñu def ci ab audio ngir wan ko ne ko lii ngay wax nii ñàkk bàyyi xel téere bi moo ko jur. soo demee ci aay yi da nga fekk ne suñ borom loolu faram-fàcceel na ko boppam. te loolu ay ata ngi nii may seetlu man lu mel noonu. ma bëggoon ak di ñaan nit ñi ñu bàyyi xel seen diggante ak seen borom, bàyyi xel ñeenti wax yi nga xam ne wax nañ ko te yàlla waxal ko boppam ci téeréem. ñu fexe ba suñuy wut a défendre la nga xam ne moom lañ gëmoon ñoom daan ko jëf, la nga xam ne moom lañ gëm te di ko jëf, bu mu leen jaral mukk ñuy ñëw di weddi ay wax yu yàlla saxalal boppam ci téere bi. ndax su fekkee ne dangaa gëm li nga gëm te loolu nga gëmee woo ko ci téere bi yàlla, yaa ngi ko gëmee ci yeneen i téere yoo xam ne dangaa juddu fekk ko fi, ñu jàngal la ko nga gëm ko, te téere yooyu ñun ñii loolu la ñu jàngoon. lu tax ñu dëñ ci loola mooy dem ba ci téere bi yàlla gis ne li yàlla di jàngale dafa wuuteeg la ñu jàngaloon démb. dem ba gis ne bëriwaana loo xam ne nit ñaa ngi ko gëm di ci sonn mu di leen sonal, soo demee ci téere bi yàlla da ngay fekk ne yàlla jàngalewu ko fenn. bëriwaana ay àtte yoo xam ne rey nañ ci ay nit def ci lu ne, soo demee ci téere bi yàlla da ngay fekk ne yàlla jàngalewu ko fenn. te yàlla kat moo wax yonent bi ne ko walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibaadihi la xabirun basir.
li nga xam ne wax yu nañ ko mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg gi nga xam ne day dëggal li nga xam ne moom mooy li la jiitu. yàlla nag moom nekk na ci ay liggéeykatam koo xam ne ku deñ kumpale kuy gis la. kon lu mën a xew yàlla li mu wax yonent bi mooy li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. kon lu génn téere bi wax dëgg yàlla du dëgg. donte loolu moo fi nekkoon lu ëpp junni at wala lu ko jege. donte loolu fi nekkoon daanaka lu jege junni at. soo demee gis ne loolu nga xam ne moo fi nekkoon bu yàgg ba léegi dafa wuuteeg li borom bi jàngaleel boppam. yow sa bopp yow yaa war a xam ne kat kon lañu la jàngaloon du dëgg bokkut ak li wér ndax yàlla moo laaj ne fa maaza ba'da al haqq illa dalal ku dem ci suratu Yunus ndax walladi awxaynaa ilayka min al kitaabi huwa al haqq mu ngi nekk ci surat 35 verset 31 fa maaza ba'da al haqq illa dalal mu ngi nekk ci surat 10 verset 32 yàlla wax na fa zalikum allahu rabbukum al haqq mu teg ci ne fa maaza ba'da al haqq illa dalal fa annaa tusrafuun yàlla mooy laaj ana lu nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer te yàlla moo xamal yonent bi ne lu ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg kon lu nekkul ci téere bi ak réer la donte dafay yàggoon donte dañ cee saxoon loolu nag di ko wut a défendre bam leen di jaral ngeen di weddi loo xam ne lu yàlla jàngale la loolu jafe-jafe la. kon daal wax dëgg yàlla lii damay sàkku ci ñëpp. di ñaan ñëpp di sàkku it ñi nga xam ne jot nañ audio bi ñu partageel ma ko nu mu gën a yaatoo gën a baax mu jëm ci nit ñi ñu déglu ko bàyyiwaat xel seen bopp bàyyiwaat xel seen diggante ak seen borom bàyyiwaat xel seeni wax ndax wax dëgg yàlla li ma koy seetlu bari na lool xam nga nit ñi dañuy sax ci weddi yàlla nit ñi dañuy sax ci weddi yàlla ngir rek bëgg a saxal li ñu gëm ñoom mu doon lu garaaw loo xam ne xëy na ku yeewul ci yàlla rek lay oyof ci yow ku yeewul ci yàlla rek lay oyof ci yow waaye man de wax dëgg yàlla lu diis la ci man wax dëgg yàlla lu diis la ci man fan yi wax naa fi tere bi maintes fois nit yàlla su ne nàngam nga ñëw ne nàngam ndax su boobaa kooku weddiwul yàlla su ne téere bi leer na ñu ne non dafa soxla lu koy leeral téere bi du ñu faram-fàccee ñoo dafa soxla lu koy faram-fàcce ndax kon kooku weddiwul yàlla te kenn ku ci ne wax naa ko ci émission yi ñaari yoon te loolu ku ko fekkee di nga xam ne maa loolu ku ko dégg di nga xam ne kii yàlla la weddi wax jooju weddi yàlla la dañ koy def te duñ ko bàyyi xel moo tax ma def audio bii ngir bëgg nit ñi bàyyi ko xel loolu tax ma leen koy bàyyiloo xel nañuy bàyyi xel wax yi ñuy wax ndax nit mënoo di tuddoo ak ngëm te maanaam yow foo toll di weddi yàlla ci say wax yàlla dem na ba ci alquran ku dem sootu Baqara aaya 99 wax yonent bi ne ko wala xadd anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiqun ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer te mën a loolu ñenn duñ ko weddi lu dul saay-saay si te fi mu toll nii koo fi waxoon na ko ab saay-saay nga mu gis boppam te jamono bu ne yéen a ngi saxal loo xam ne la muy saxal ci yéen mooy ay saay-saay ngeen te loo xam ne nekkul nit la ko wax waaye yàllaa ko wax te yàlla kum na saay-saay la saay-saay la yàlla kum na saay-saay la rek saay-saay la man moom sama ngëm foofu la nekk yàlla su ne lii ku def lii nangam ku ko defit loolu nga yow tuddool nu la neex waaye loolu nga kon lii nañ ko bàyyiwaat xel di ci xelaat bu baax a baax suñ ñëwoon jàngal ñu comme ni mu demee jàngal ñu ne yonent bi moo wax lii yonent bi moo jëfoon lii yonent bi nii la jëfee woon lii nangam may leen waaw yéen da ngeen di xalaat yonent bi suñu wax baatu yonent mooy lan baatu yonent mooy rasul du moom mooy dëggal risaala mooy dëggal rasul du rasul mooy dëggal risaala waaye risaala mooy dëggal rasul mooy yonent bi alquran moo koy dëggal waaye du moom mooy dëggal alquran
rasul li ko tax a doon rasul mooy risaala moo tax mu doon rasul bi moom nit la woon nekkatu fi waaye risaala bi moom ba tey mu ngi fi. rasul nit la woon nekkatu fi waaye risaala bi moom ba tey mu ngi fi. kon kay su ay nit ñëwee ci bu yàgg ñëw naan leen yonent bi moo wax nangam, yonent bi moo digle nangam, yonent bi moo àtte nangam, yonent bi jëfoon na nangam, yonent bi nii la daan jëfee nangam, waaye léegi yii yépp yow suñ la ko waxee ci koo xam ne nekk fi ngir mën a wax na loolu du dëgg wala loolu dëgg la, te kooku nga xam ne ci moom la ñuy wax ne moo waxoon ak moo jëfee woon ak nii la jëfee woon ak nangam, kooku moom la nga xam ne ci la daan sukkandiku di wax, la nga xam ne ci la daan sukkandiku di jëf, loolu moom ba tey mu ngi fi, donte moom nekkatu fi, loolu moom ba tey mu ngi fi. léegi ndax kon nit ñi dañoo war a doyloo rek ñu ñëw naan leen waaw yonent bi nee woon nañ nangam te loolu diw wéral na ko, yonent bi nee nañ defoon na nangam te loolu diw wéral na ko, yonent bi nee nañ ñi la daan defee nangam te loolu diw wéral na ko. est-ce que nit ki ci loolu la war a sukkandiku? su la leeree ne yonent bi ci risaalaam la daan sukkandiku di wax, ci risaalaam la daan sukkandiku di jëf, yonent bi nekkatu fi ngir mën a weddi loolu wala ngir mën a saxal, waaye risaala ba nga xam ne ca la daan sukkandiku di wax, risaala ba nga xam ne ca la daan sukkandiku di jëf ba léegi mu ngi fi. kon naka lañ mën a nangoo di yem ci ñu naan ñu diw dëggal na ko wala diw wéral na ko te nanguwuñoo dem ci risaala ba nga xam ne ca la daan sukkandiku di wax, ca la daan sukkandiku di jëf, ngir xam nag ngir xam ndax lañ ñuy wax ne moo ko wax dëgg la wala du dëgg, ngir xam ndax lañ ñu waxoon ne moo ko jëfoon dëgg la wala du dëgg, wala ngir xam ndax lañ ñu wax ne nii la ko jëfee woon dëgg la wala du dëgg. waaye nanguwuñ def loola ngir ne yàgg nañ ci mbir, suñ ko bàyyee day mel ni dañuy tàmbaliwaat, suñ ko bàyyee day mel ni kon ñun suñu maam yi wala suñ mag ñi dañoo nekkoon ci réer wala nangam, te fekk ne ñooñu ñoom weesu na, ñoom seen jamono wéy na. li yàlla wax ne tilka ummatun xadd xalat laha maa kasabat walakum maa kasabatum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. génération yooyu ñoom wéy nañ, ñoom la ñu fàggu ñoom la, ñun li ñuy fàggu ñun la, te ñun kenn te ñun kenn duñu laaj ñoom la ñu doon fàggu. kon buñ nekk di wut lu mel ni ay xeetu nostalgie wala di jéem a dëgëral suñu bopp ci yenn mbir yoo xam ne yàlla jàngalewu ko fenn. dañuy ñëw rek di dooloo diw wéral na ko te nanguwuñoo dem ca risaala ba. rasul bi nekkatu fi waaye risaala baa ngi fi, nanguwuñoo dem, te loolu mooy logique bi de. rasul suñ ne rasul risaala tax, rasul bi nekkatu fi, risaala bi mu ngi fi. kon luñ la wax ne rasul bi waxoon na ko wala jëfoon na ko, soo ci bëggee xam luy dëgg ak lu dul dëgg ci risaala ba ngay dem. waaw nañ dem ci risaala ba xool ndax lañ ñuy wax dëgg la wala du dëgg. su fekkee ne ñun dëgg rek a ñu ñor te jëmm yàlla ji képp tax, te ngir yàlla ñu bàyyi di weddi yàlla te duñ ko bàyyi xel, mu mel ni léegi yéen nit ñi ngeen di waxal ngeen di weddi te fekk ne yàlla ngeen di weddi. wax dëgg yàlla daal lii moom moo waraloon tey ma defoon audio bi di baalu àq ñëpp, di leen baalu àq tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ci guddal gi. mais wax dëgg yàlla lu ma ñor la, loo xam ne depuis ay at a ngi nii ma koy seetlu te lu diis la ci man nag, mais macha allah sant yàlla, yàlla na yàlla def tawfeex bu baax daal. te it di sàkku ñëpp it xalaat ci li nga xam ne moo nekk ci audio bi. xam naa ku ko mën a dégluwaat ko dina ci am solo, dina tax nga gën a conscient ci wax yi nga xam ne moom la nit ñi di wax, te mu nekk ay weddi yàlla yu sax yoo xam ne jamono bu ne dañ koy def. waaw kon daal wax dëgg yàlla macha allah sant yàlla, kontaan nañ trop, jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum.